Hi guys, Yakaiti Moulana, c'est Rita Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations Souhaïbou Télécom Souhaïbou Télécom nag dañ ko gis rek mu daal di ànd ak doomam di ko jàngal liggéey bi waaye mu koy jàngal métier bi nga xamante ne moom lay def ñu rafetlu ko lool nag ndax nee naa la xale day màgg te yow mi nga xamante ne yaay waajuram yaa koy sàmm waaye yaa koy tette yaa koy aar yaa koy jàngal yoon bi nga xamante ne moom la nekk rek mu daal di ànd ak doom ji foofee ca Dubaï waaye foofee ca Chine di ko jàngal ni nga xamante ne noonu lay liggéeyee lii nag góor ñu bëri war nañ cee jàngee ndax nee naa la doom nawle la te sa doom ni nga xamante ne noonu ngay def danga ko war a woon waaye nekk ci dëkk di wër xale yu jigéen ya di doxaan ak di taxawaalu di jël sab xaalis doon ab sàmba àllaar wanoo sa njaboot gi ni ñuy liggéeyee en tout cas Souhaïbou ñu ngi lay félicité bu baax a baax di la ñaanal nag xale bi màgg ba di la teral di la weeri lépp li nga xamante ne rek namm nga ko ci moom rek yal na ko yàlla teg loxo rek waaye yàlla lafal ko cat làmmeñ ak ay bët ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne nii booy dem rek ñu lay ndogaan ak di la fakastal waaye ak di la faagaagal donc ñu ngi ñaanal xale bi jàmm ak salaam nii nga doxalee nii la kilifa di doxalee ci njabootam en tout cas man moom maa ngi lay félicité bu baax a baax comme nag ñun dañ fee nekk di kaakaayi waaye di duul di nettali ak di wax loo xamante ne nii gis nañ ko rek lii ma ne woon nag dama koy wax ndax man nee naa nit kuy def lu baax nag danga koy fësal ba àddina yëpp daal di koy gis rek daal di ciy jàngee ndax nii nga jël sa doom ommat ko ànd ak moom di ko won ni ngay liggéeyee bu la neexoon nga ne xale nga ay nit a ngi fii bëri xaalis lool bu ñuy dem bàyyi seen doom yi ca kër ga seen doom yi di wër di taxawaalu yëguñu xaalis bi ñu am ndax ñoom dañuy wër di taxawaalu di doxaan bu ñuy dem Dubaay ànd ak seen ab gel di tëdd ci hôtel yu nooy yi di lekk ci lekk gu neex gi di naan ci ndox naan gu sedd gi waaye yow nee naa la loolu yëpp fekku la ci nag xam naa nag nob nga ndeyam moom lii moom nobel la moom nday jaa ko fa sëy lii Souhaïbou bi lii histoire dina ko bind nee naa loolu xeere nga def lii histoire dina ko bind kii xale bi xaw ma ko waaye nob nga ndayam ndax nag xale bi dafa jantale nag comme papam xale bi jantale na boona yal na ko yàlla la fal cat waaye xam naa gisuma yaayam mais ku bëgg yaayam nga gis nga góor bu bëggee jabaram day teral ay doomam lii lépp ci mbëggeel la nit boo bëggee ki nga xamante ne moom nga nekkal nga am cofeel ci moom ay doomam noo munti def rek foo jëm dang leen di yóbbu waaye nee na loo xam dang leen di wax ndax nag boo jëlee sa doom jiital ko nag bés boo demee nag yàlla na yéex ba jóge fi doo torox ndax bu boobaa moom dina xam ni muy doxalee dina xam lu muy def kon lii histoire dina ko bind te ku ci nekk nag na nga ci jàng ndax lii leçon la pour tout le monde joxe nga bonne leçon ci histoire Sénégal lii histoire dina ko bind maa ngi doog a gis ku ànd ak doomam bu ndaw di ko woon ni muy nappee au lieu mu daal di jël rek di ko jox nee naa la nit doo ko may chaque jour danga koy jàngal ni ñuy nappee fi mu nekk nii yaa ngi jàngal sa doom lii kontaan nañ ci histoire dina ko bind félicitation ñu lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér man nag wax dëgg fa yàlla musuma nekk sax di wax waaye nag doo ñu bett nag bettooñu ndax nag ku ñu ne lan nga ñu ne bawol dafa am jom fulla fayda personnalité ak dignité ndax nee naa la Mor Talla Fall Sandaga mi ngi noonu dafa bett ak yaayam kër gu ne muut Mor Talla Fall moom nga xamante ne ku ko xam Maria Sin may sa bige Maria Sin maar ñun nag ku bëgg ci Faramareen yi rek da ngay daal di am jom fulla fayda ak personnalité Mor Talla Fall daal di bette yaayam kër gu ne muut jox ko caabi ba loolu dafa neex et puis loolu mooy protéger nit c'est pas que da ngay dem ci sëriñ c'est pas que da ngay dem naan nit ñaanal ma yow sa yaay sa wéeruwaay sa ndëgërlaay mooy sa yaay sa papa bu fekkee ñi ngi dund nga di leen teral ci àddina ba àddina yëpp gis ko waaye bu fekkee sa doom mi ngi dund nga di ko teral rek loolu protège la ci pour yow parce que lépp lu war a ñëw ci sa kaw rek yàlla da koy daal di fenk ndax sa ñaari waajur yi nga xamante ne ñoom nga teral kon nag félicitation encore une fois Mor Talla Fall moom nga xamante ne moom it moo jëndal yaayam kër gu ne mut waaye loolu yëpp bettuñu ci yéen ndax ku ñu ne bawol nga bawol dina am jom fulla fayda personnalité dina xam boppam xam fu muy teg tànkam te bawol day doylu nee naa la bawol lu mu moomul soxlawu ko liggéeyam rek a ko ñor waxuma la ñii di bawolantu de waxuma la ñii di bawolantu foo bawol yi waxuma leen de bawol pire laa la wax nee naa la liggéey rek a koy ñor waaye nee naa la bu liggéeyee ba pare day teral ay waajuram man bawol original yi laay wax waxuma foo bawol yi bawol original day bëgg famille wam teral ndayam ak baayam gëmmul lu dul dooleem
yaakaarul ci lenn lu dul dooleem daan doole rek a koy ñor ña nekk Sandaga ñëpp ay bawol lañ ku ci nekk yaa ngi taxawal sa magasin te avant table nga tegoon di ca jaay ba tey nga yor ay magasin ba tax tey ngay tabaxal sa yaay kër kon nag bravo bawol yëkkati leen seen loxo ca kaw ma daal di leen bàkk jiin leen jar ngeen a jiin yéen a jara bàkk nee naa la yéen a jara yëkkati loxo ba àddina gis leen bawol rek fii ci réew mi nekk bawol la fi gën sama gars yi maa leen bàkk loolu jiin leen kuy bawol nag na nga roy ci ñii kii di soin bu waaye kii nga xamante ne mooy mortala parce que joxe nañu ay exemple yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla loolu jiin leen kuy bawol nag na nga roy ci ñii kii di soin bu waaye kii nga xamante ne mooy mortala parce que joxe nañu ay exemple yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla man naw naa leen ci lool ñu nekk nag ay faramaare ndax ku xam soin bu xam ne moo yéegoon ca kaw chaîne ba war a baatre waali la mu yor bëri en tout cas félicitations c'était juste pour rigoler mais tu es magnifique vraiment tu as fait un geste noble li nga def noblesse rek la wax dëgg fa yàlla ñu ngi lay ñaanal sa njaboot gi nag xoola yàlla teg ci loxo ba ñu di la weeri ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan damay ñëw ci sama ñaari xarit yi nga xamante ne ñoo daje muy kan Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan xoor ko moo jongoma kaay ak kan Mia Guissé nag dañ ko gis mu def benn rencontre bu rëy dem seeti ki nga xamante ne mooy Viviane ñuy préparé lu rëy nee naa la yow bu coow li bëree wax ji bëri jalti ji bëri laay fii bëri ñii di duul fii ñii di fen ñii di sos ñii di wax naka sudul noonu yow nga ne coow seeti ji Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan ngee war ñoo génnee rek lu bees lu neex ba gundaandaat en tout cas ba xawa nga ca studio ba di leen préparel son bu neex boo xam ne Mia Guissé ak Viviane ñoo ko nar a ànd rek daal di fiy toj loolu nekk nag lu ñuy neex daal di neex fans yi ndax lu ñëpp doon xaar la Mia Guissé ak Viviane seeni mélodie xaw a méngoo ni ñuy woyee xaw a méngoo ba nga xamante ne ñoom ñaar bu ñu diyoowee rek waaye nee naa la bu ñu àndee ci son rek dina mel ni Abadoz ak Maria Sin may sa bige en tout cas addinaa ngi koy xaar waaye ñëpp a ngi koy xaar man nag dama kontaan am mbégte ak bànneex ndax man ku ma xam-xam ne dama bëgg Mia am cofeel ci moom ndax liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def boole patak organisé di liggéey boolewul daraa ki wax mën a sañse Mia nga sañse bii xoola sañse tubéy bu noir bu jekk bu cekkete boo xam ne teg ci ay tëranika moo simple kay te cekkete en tout cas ñu ngi xaar son bi mu gaaw génn rek xoola daal di tukkal àddina xam nga ñoom lu ñu génnee day neex nee naa la Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan yaa baax gën riche bu la neexoon nga nekk fii di fuy-fuylu wala ngay beewlu naan jëli ji naa trophée États-Unis du ma woyandoog benn xale waaye defoo ko dangaa xëcc sa rak ba mu ñëw nga ne ko ñëwal ñu bégal fans yi ñëwal ñu bégal Sénégal ndax nag yéen a bokk ay fans man mi ku ma xam-xam ne man maa nga ca Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan waaye ku ma xam-xam ma ci Mia Guissé nee naa la sotti ceeg def ci la woy leen mu neex rek ngeen daal di ñuy bégal yéen boolewu leen daraa ki wax bu kaa yeeg détail yeeg crise de jalousie bi bëree ña nga xamante ne seeni moto paan ñu daal di koy pousse ba koo réparé war a ñëw ci yéen pour ngeen réparé ngeen ne ko jàll leen ba càkkañ jaay ca réparateuru moto ya ngeen réparé seen moto foofu réparé wu ñu benn moto boolewuñu daraa ki wax ñoom dañuy def son muy neex ñi seen moto paan nañu jàll ba càkkañ jaay daal di dem rek réparé seeni moto ñi ngi studio di dóor seeni son muy neex son bi nag na ko àddina xaar na ko Sénégal xaar waaye nee naa la na ko ñëpp xaar ndax bu génnee rek dina nekk lu neex te yëngu nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Maria Sin may sa bige Maria Sin maar mu baax mi nga xamante ne moom tamit mu nga ak ay datam yu xeere di way rek muy neex fu mu tëgg mu neex waaye nee naa la li ma gën a neex ci Maria Sin may sa bige mooy cër bi nga xamante ne moom la jox Youssou Ndour rek ñëpp daal di koy rafetlu daal di ciy kontaan ku xam Youssou nag xam ko ci boole patak organisé di liggéey waaye xam ko ci modeste xam ko ci un grand monsieur comme na ko Thione Seck nekkee woon rek te mu daal di remercier Wally lépp nekk benn nee naa la Youssou Ndour mooy baayu Wally donc ñun duñu def lu dul xoola di la sant di la gërëm ci ne nga ñu téyel suñu woykat bi kenn du yow fi réew mi toll ba nga dalee woy ba tey boole woog daraa ki wax maa jigéen
doxalal ba kenn laal la nee naa la histoire Fat Ndiaye Mame Bousso ak copain moom boobu maa ngi gis ñu bëri di ci wax beaucoup de gens nag qui m'envoient par WhatsApp message WhatsApp ñu bëri ñu ngi may envoyé message WhatsApp naan ma lan ngay wax ci Mame Bousso ak copain bi nga xamante ne ñoo nekkoon man wax dëgg fa yàlla aw ma dara lu ma ciy wax di wax ne Mame Bousso xale bu baax la nekk ci yoonam nit bu nekkee ci yoonam nag dañ koy ñaanal rek mu daal di yegg fa mu jëm waaye di ko ñaanal mu bañ a am ay ndogaan ak ay pakastal ak yooyu yëpp ay cat la rek yooyu daal di génn Mame Bousso xale la ñàkkagul dara borom karaw gu ñuul la borom karaw gu ñuul ñàkkul dara gis nga góor ñi koo ci nobu la bàyyi ko nga dem wuti keneen c'est simple amul leneen parce que ñoom ñëpp a yem ils sont tous pareils parfois dañ lay won ne dañ la bëgg fekk bugguñu la buñ la buggul nag ki la buggul won ko nekk maa la gën a bañ jël ko teg ko nale démystifier ko par zéro teg ko nale dem wuti keneen xale nga tu es encore jeune amoo dara looy perte yow duggagoo sax sa buntu àddina da nga ciy waaj a dugg nii xoola bu la dara frege ñente bu la bàyyee bàyyi ko bu la jàppee it nga jàpp ko man loolu rek laa am lu ma ciy wax ndax wax dëgg fa yàlla ay xale ngeen te yéen ay murit saadix ngeen jàng arxuraan nag teg ci en tout cas maa ngi lay félicité bu baax di la wax ne bu la ngoro gi arrangé nga nekk ca bu la arrangé wul génnal bu ca nekk amul cas amul détail loolu laa amoon lu ma ciy wax xam nga man awma problème nee naa la Maysa Ndiaye dafa gisante ak Njole ñu daal di laxasoo ko tante daal di jooy lii mooy Sénégal parfois wax ji dina bëri waaye bu ñu gisantee rek dañuy daal di juboo dañuy daal di nekkaat ndax àddina amul solo te nit ñi fi mu nekk nii nit ñee leen di jaxase rek waaye ñoom ñëpp benn lañu ndax mënuñoo bokk suñu Sénégal gii ba pare di xiiroo di ŋaayoo mbay si ku ubbi xolam ba njolee fa nekk waaye njole ku ubbi xolam rek mbay si moo fa nekk foofu saytaane xeju fa na ñëpp bokk ndey bokk baay kaw seenu waali soxorul iñaanul mais parfois nag da ciy baax ndax am na ñu bëri ñoo xam ne seen carrière daf fi yem lan moo ko waral da ngay xajal ñëpp ñu ñëw def la loo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla day yàq sa carrière c'était juste loolu la ñuy éviter parce que am na ay nit ñoo xamante ne parfois nga baax ak ñoom ñooy nekk personne bi nga xamante ne ñoo lay gaañ donc moo tax nit ñi dañuy bëgg di méfier wu nit ñi dañuy bëgg di jël benn ak ñoom ñooy nekk personne bi nga xamante ne ñoo lay gaañ donc moo tax nit ñi dañuy bëgg di méfier wu nit ñi dañuy bëgg di jël benn distance ci nit ñi loolu kese la mais ku xam Wally xam ne nit ku baax la Adamo nag dafa wax ju am solo mu ne Boucher Ketchup mun nañu wax ak moom pas autant que ñu wax ci Sidi Diop lu ñaaw wala ñu wax ci Pape Diouf lu ñaaw il a parfaitement raison parce que parfois ngay tontu nit ba tooñaale fa ay nit te du ko jar en tout cas Pape Diouf nit ku baax la man wax dëgg fa yàlla baax rek la ma woon soxnaam woon ma baax ay xaritam yu bëri yoo xam ne ñu ngi Europe woon ma baax donc ñoom daal ils sont tous pareils nit ñi nañuy waxante lu baax buy Boucher nag ñun fans yi bu fekkee ñu ngi koy tontu li Adamo wax dëgg la il a parfaitement raison bu ñu tontu bu ñu gaañ ñi nga xamante ne ñoom la ci seen yoon nekkul ku ci mel ni Sidi Diop ku ci mel ni Pape Diouf parce que ñooñu ay nit ñu baax lañu ay nit ñu modeste en tout cas maa ngi wax Boucher ne ko maa ngi wax Adamo ne ko ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ne moom la ñu nekk muy lan faramaareen yi donc li nga wax dëgg la maa ngi la ciy félicité bu baax a baax a baax a baax bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de l'eau dorade coof poulet frite poulet yassa langous Cameroun cigale ngeen di ko lekk rek ñu leen koy servi mu neex a neex a neex en tout cas vive les Bawol Bawol sama gars yi dama leen a naw dama leen a respecté parce que Bawol Bawol deretam moom liggéey rek la ñu xam time is morning walking walk tarabaxa lool rek la ñu xam sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar